ku fonk sa borom kër nga am doom joo xam ne ñëpp a koy fonk waaye ku fonkul sa borom kër def ko moroom di nga am doom joo xam ne di nga bëgg ñu fonk ko kenn du ko fonk. góor dafa am loo xamante ni moom la bëgg jigéen bu ko may rek dangay dem ba dañ ne dañ koy liggéey te loolu ñu islaam sant muy lan kàddoom taa bil maaruf góor dañ koy topp ci maaruf dañ koy topp ci teraanga waaye léeg-léeg ñuy topp góor ci lan malgré dama koy topp daf ko gis kii dafa ma sonal kii dafa bëri service kii dafa bëri wax te fekk moom mooy sa kilifa. xam nga loolu lan moo koy waral dañuy am yeneen occupation yoo xam ne moo ñuy gënal toppatoo suñuy borom kër. nee naa WhatsApp bi moom mi ngi yàq lu bari mi ngi defar de waaye mi ngi yàq lu bari koo gis mi ngi taal audio doo taal sax sa borom kër nekk ci audio yi rek. soo gisee ñu bari di raar li tax mu ñuy raar parce que boo ko toppee yenn topp yi da ngay dem ba li nga war a def sa kër dafay manqué. dëgg la benn wasila la boo xam ne dañ ciy jàng di ci xam di ci jariñu mais danga koy def deuxième def sa kër muy première. comme ni ñu koy waxee WhatsApp bokk na ci ay effet yi muy def mooy dafay soril di jege waaye jegeel li sori léeg-léeg sax sama classe bi da ngay ñëw di wax ak ñoom duñu la dégg ñi ngi wax ak ki nekk ca WhatsApp ba duñu sax tal seen borom seen waa kër waxuma la ak seen borom kër. kon góor li mu gën a bëgg mooy nga topp ko ci teraanga maaruf topp ci teraanga boobu nag mooy su la digalee nga def comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi te xam ngeen ni digal ñu def ñun suñu warugar la ñun jigéen. ñoom dañ ñoo war a digal ñun ñuy def parce que xam ngeen ni góor dafa am maqaama bu rëy ci jigéen maanaam moom mooy kilifaam ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ndax lan bimaa faddala llaahu ba'dahum ala ba'd wa bimaa anfaqu ala amwaalihim góor ñi ñooy kilifa jigéen ñi ñun mënuñoo yem ak ñoom ñooy suñuy kilifa ndax lan ndax ñoom dañoo jël seen alal dépensé ko si ñun door ñoo mën a takk ñu leew leen yàlla moo def loolu ñun mënuñu si dara. ki nga xamante ne dafa jël alalam def ko ci yow même bu jëlul alal sax lu mu bon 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 kenn moom dina ko joxe daal lay indi sa kër kooku sa kilifa la danga ko war a topp ci teraanga te gis nga olof yi dañuy wax lu am solo ku ñu lug sa jëkkër yekk sa doom léeg-léeg dañuy defe ni waxu olof la rek dañ koy sànni noonu waaye yaakaar naa mag ñi nga xam ne ñoo yàgg sëy te jiitu fi ñoom de dinañ koy wax te dinañ ciy teg seen bët ku fonk sa borom kër nga am doom joo xam ne ñëpp a koy fonk waaye ku fonkul sa borom kër def ko moroom di nga am doom joo xam ne di nga bëgg ñu fonk ko kenn du ko fonk même bu dee teg si ñëwu ci waaye xam ngeen ni jigéen moom gàncax la te gàncax bu baax mooy jur ku baax mais ki nga xamante ne nii dafay def lu ko neex bu ko borom këram digalee mu bañ xanaa mu digal ko loo xam ne moom dafa tombeek mu nekk bànneexu bakkanam. xam ngeen mbokk yi sëy jihaad la. xam ngeen ni jihaad neexul jihaad ku ci dee foo jëm àjjana sëy bu rafet ku ci dee àjjana nga jëm ku ci dee àjjana nga jëm jihaad boobu nag léeg-léeg moom ngay jël jiital ko sa xol ba buñ la santee loo xam ne neexu la sax nga def ko ndax dangay xalaat ni man ci jihaad laa nekk buñ la waxee loo xam ne neexu la nga muñ ko te xam ne yow si jihaad nga nekk waaye xam nga lu moo gën a métti tontonte ak sa borom kër tontonte ak sa borom kër. góor bu demee ba nga xam ne yow sa kàddu bi nga gën a kawe kàddoom war nga xoolaat sa bopp góor toujours yow say kàddu nay gën a suufe kàddoom saa bu waxee lu mu la wax ne ko waaw donte kon sax neexu la léeg-léeg ñu digal ñu loo xam ne du ñu neex léeg-léeg nga solu war a dem ci sa kër mbokk ñu ne la man de boo sañoon doo dem dangay toog nga boole la neex ak la naqari toog boobu ngay toog tiyaaba la si yàlla di bindal ndax xam ngeen ni jigéen du génn biir kër jëkkëram lu dul ndigalu borom këram ndax saa bu génnee malaaka ñu ngi koy rëbb bi muy dem ak bu muy ñibbisi moo tax ma ne topp gi dafay ànd ak topp goo xamante ne nii même bu fekkente ni ndax neexuñu mais dañ koy def ngir lan ngir topp borom bi te xam ne sëy boobu jihaad la waaye jaamu yàlla la. beneen bi mooy mbokk yi nañu wàññi jàmbat bari na sëy yoo xam ne xam nga lu koy soofal même bu tasul jàmbat dafay yokkatloo góor